asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bi nu siyaaree jëmmi Serigne Cheikh Mountakhal Bachir xalifatul am fi tariqatul Mouridiya di siyaar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moom moo fi teewal maam Cheikh Ibrahima Fall ak kullu Baye Fall yi noo ngi siyaar sunu xalifa Cheikh Serigne Cheikh Bintou Fall moom Cheikh Mamadou Ablaye Fall moom Cheikh Ablaye Fall Ndar. maanaam mu mel ne lii pas-pas la boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo nu wan ñun ki tax ñu jëriñu muy Cheikh Ahmadul Mbacke Xaadim Rasul nga xam ne sama borom bi mu yebalee yeneen yëpp ba ci Seydina Mahamad Rasulullaay muy liggéey bi dem na ba nga xamante ni toll na si war a dëddu liggéey mat mu desi woon ko junni nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom sama borom dogal mu tur ay xéwal ngir yërëm gum yërëm jaam ñi daal di laaj sama borom na ko ana kan moo may wutu. yàlla daal di koy tontu ne ko am na jàmm bu ma sàkkoon ber ko kooku jalaal jamaal dafu jalbu leer gi nga xam ne mooy dàqaloor leer gi nga xam mooy ñoo dinganeel leer gi nga xam mooy leeru dogal gi ak leer gi nga xam mooy leeru njaamu gi ci moom laa ko dëxëñ kooku martaba yëpp nit jinne malaaka njanaaw ndundat gunóori gàncax rabi dox moom mooy ki nga xamante ni maanaam ci tënk loxo ndajooram lañ denc ruy ci wax Cheikh Ahmadul Mbacke Xaadim Rasul maanaam xelu yenente bi door a dal looloo waraloon ñëw Serigne Touba ci kaw jamono boo demee ci alquran al karim mi nga xam ne lépp looy wax ci kaw suuf foofa nga ko war a sukkandikoo ndax xaqi bil xaq la wal haadi ila siraatikal mustaqim xaq gu njëkk gi mooy suñu borom ca dëggoom ga bil xaqi mooy kàddoom ga muy alquran al karim maanaam diggante xaq bil xaq nag la fa taxaw mooy yoonu maanaam fadul akbar muy nuurul xaybati muy ubbeeku jëm si yàlla nga xam ne doomu aadama buy gan si àdduna day am ay rawaan yu mu ëndaale bii rawaan day mel ne melokaanu boo xoox nga bu xuuxee si nit ki day def ay doyadi muy matadi doomu aadama bii di melokaanu jaan bu la mattee nga jëw mbaa nga fen mbaa keñaan ma tax sa borom ne inna salaata tanha alal fashaa'i wal munkar bii rawaan doon rawaanu gene goo xam ne mu ngaree ci dënnum nit mu daal di rëy te ku rëy doo ak yàlla laa tashxul anil kibru bii rawaan di rawaan boo xamante ni dafay rawaanu kalbu bu mboyee ci nit faa mën a moom gën ci laal gërëmul ma yoral may léegi matati doomu aadama googu moo tax sama borom waxoon ci alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu yéen ruuy gëm yàlla ittaqullaha na ngeen toq ragal yàlla wabtaxu na ngeen dem ilay wasilatu seet ñi yàgg ci yàlla nga xam ne muhammadun tabibinal hakimi aska salaamay rabbinal karimi ñoo doon docteur ruu nga xam ne tey nit dina am sax soxna maanaam nekk ak moom am keneen kum joteel bàkkaar boobee topp xale bi wala ko jigéen ko am kum mës a jëfandikoo leen ñëwaat ci borom këram bàkkaar bu topp xale bi day dem dëkk ci diggante yokk bi ak yàpp bi ak deret ji bàkkaar yooyu bu ko nit deeyalee kenn mënu koo rambu moo tax sama borom ni yaa lazina amanu yoru gëm yàlla ittaqullah na nga taxaragal yàlla wabtaxu ilay wasila seetal docteur ru ku yegg ci yàlla looloo waral nit di bàyyi ndey bàyyi dem ci sëriñ di jëfe ndigal bàyyi tere di joxe addiya nag li tax maam solo maam serafal moom la waree góor ñëpp dégg nga ko suñ tuwaari ko leer ci bayt ba hadiyati xusi bila raddin kama tuxbila hinda karimin xabila min jaatikal musabraki addiya day fekk fa dara nekkum la fa dara daal di koy ñoŋal dafa jégalu bàkkaar ba noppi daal di setal deret ji ba mu set dafa lu ñax ngërëmal yàlla muy ridwanullahi ngërëm googu nag mënoo ko amee ci loolu cheikhal ma rabbi ruuhi nga xam ne mooy docteur ru moom la Sëriñ Tuubaa di bind di junj ci xasidak maanaam shifaay matlabu shifaay muhammadun tabibinal hakimi aska salaam rabbul karimi maanaam sama borom dogal nag màggal googu bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa war naa ñëw jamono pour dem ci géej gi sama borom da ko leeral ci alxuraan màggal gi bu ñu la laajee fu nekk ci alxuraan nal alam tara anil fulka tajri fil bahri bi nimatillahi li riyakum min ayatihi inna fi zalika al ayati li kulli sabilin shakurin alam tara da ngeen yër anil fulka tajri jëmm joo xam ne dañ koy yéegal ci bato maanaam li riyakum min ayatihi muy koo xam ne ayatul quran ak dëggug suñ borom ba ñax inna siraat moo koy doxee maanaam képp koo xamante ni kooku safoo nga ko faale ko li kulli sabilin shakurin danañ ko teg ay tartar mu war ci paquet ba muy bato jaar ci yoonu géej gi daj natt yi fi yeneen tu bàyyi waaye dëppam ga mooy doon ndam si diinul islam mu yeesaat diinul islam loolu mooy màggaluk Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul gi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weerub safar di yow ma sabti bi ko sama borom di ko dogal mu tombe woon ak bésub samedi maanaam nga xam ni di Sëñ Tuubaa ñëwee dafa ca bërëb bi nga xamante ne mooy port ba dafa woolu Cheikh Anta lelli loo ko ay weyam Cheikh Anta lelli ay weyam ci ndigalu moom Sëñ Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Fall ne ko cas
jël ko daw ak moom ba foofee nga xam ne mooy kër góor ñi ñu ko wax Lambinaas ba fekk na Cheikh Fall diggante maanaam port ba fii tey palais bi nekk si ay moomeelam la woon ndax Cheikh Fall maanaam fait partie d'une famille noble parce que en ce moment-là les personnes qui avaient la chance de naître à Saint-Louis, Dakar, Rufisque, Gorée, ils avaient droit à la citoyenneté française maanaam ñooñu ñoo doon jëm yi nga xam ne ay noble lañ woon nga xam ne dañu am kayitu France ci boobu jamono nag si la sa borom dogal Cheikh Rafal moom am teew féexu ñaari tutànkam mbokk ci muy Cheikh Fallou Fall may Xudar alayhi salaam fi ruuhi ak jëm Cheikh Ablaye Fall Ndar may Abdul Xaadir Jeylaani fi baatini maanaam sa borom dogal ñu juddoo Ndar doon ay nit ñu civilisé jàngee si école yi nga xam ne l' école des fils des nobles maanaam daal di fiy jógee dem ci ndigalu Sëñ Tuubaa jamonoy 14 18 ñu daal di jëm ndigalu seen baay Cheikh Sidi Ibrahima Fall Lamp booba tubaab bi dafa ñëw daal di xam ni bu doomi Sëriñ Tuubaa yi tàbbee si guerre bi ñu am ndam ndax Sëriñ Tuubaa li si moom nekkul si kenn ak Cheikh Fall Cheikh Fall ci taalibe ga daal ne samay doomay dem doomi samay sëriñ du dem daal ne Basirou Fall mu ne Fall Njaga Ablaye Fall Ndar mu ne Fall Njaga Modou Gueye Awa Fall mu ne Fall Njaga foofa bi mu leen tànnee maanaam daal na leen dem leen seen bàyyi suñ Bamba mu waajal leen noo ngi fekk ku tedd Cheikh Ahmadou Mbacké Khadim Rasoul mi nga xam ne moo gën moo raw moo man moo ngay xim ataaya maanaam jonkon jublu penku dënn ba di binni muy tudd yàlla ba ñëw na Ablaye yegg si ngeen mu ne waaw na ana seen bàyyi Cheikh Fall moom de moo ëpp taalibe ku yàlla bind te moo gën si man moo gën si taalibe yi daal ne ko defal naa leen wusool ba ma yeggee si yàlla kaaraange giñ ma jox muy wusool defal naa leen ko daal ne dem te am ndam keroog ba nu demee si saa si Cheikh Ibra Thioune Sambay Naar ñëw nuyoo si bokkoon na sin dem Cheikh Modou Gueye Aw Fall Cheikh Ibra Thioune Sambay Naar sëñ Basir Fall Cheikh Ablaye Fall Ndar bi nu demee ba nga xam ne mat leen Cheikh Ibra Thioune Sambay Naar nee na maanaam sëñ Ablaye Fall Ndar daa gasoon kan mu mag ñu rey mu dugal leen si bu guddi jotee mu leen teg si dënam di leen pulsé leer di leen dekkal Cheikh Ibra Thioune Sambay Naar ne ko Ablaye gis naa liggéey loo si jublu mu ne ko nasaraan yi mujjee ñëw ñii di seen i maam dañuy doon ay takk der Cheikh Ibrahima Fall di liggéeyal Serigne Touba si bésum màggal gi ku ne teg na bët diggante Danemark jàpp États-Unis d'Amérique jàpp Espagne jàpp Italie everywhere in the world the people are taking the flight and come to visit Touba to get the benediction of God by the Magal Day. Cheikh Ahmadou Bamba was going far away to the way of the sea, meeting many kind of difficulties and finally returning back by the grace of the God, Allah, calling the Lord one, the merciful, the merciful, Ya Zal Jalal wal Ikram. Cheikh Ahmadou Bamba was representing all the people of the world to show how we're going to follow the orders of our biggest God for to God the God benediction and the benediction of the Prophet Sayyidina Muhammad like Muhammadul Rasulullah al-Malaimi. kon sant nañ bu baax a baax bi ni sa borom defee ay Baay Faal maanaam taalibe nag li koy jëriñ mooy bëgg sëriñam tënku ci ndigal bàyyi tere mooy yàlla di joxe addiya te tënku diggante ñaari keef yi muy ginaar maanaam ba gileem lépp loo ci mën nga jàppaleeg sa sëriñ di jëf maanaam jëf joo xam ne ba fépp foo nekk ku la xool dina acam sa sëriñ ndax sëñ Bàmba day maanaam ku ne xam na ne maanaam boo nee tariqal xawmi waxtam ti daa'ihi wala xadal haajaati bi roodal basi maanaam yeneen te yàlla aadama ba Seydina Muhammad sëñ Tuubaa mooy seen ndono te loolu ki ñu ko feeñalal ñun bañ mën see jëriñu lii lépp li muy neex li muy bari li dayoo bi rëy li martabateeg maqaamaat yi Cheikh Ibrahima Fall moo jaayante ba feeñal jëmm jooju war nañ ko jëriñoo ëtt bii ñu nekk nag maanaam Cheikh Ibrahima Fall ka mu xooloon ne ko Ablaye sama doom nga Ablaye sama doom nga téye xol bi daan ne ko sama doom nga di sama doomi xol Cheikh Ablaye Fall Ndar moomu jàmbaram jo Cheikh Modou Abdoulaye Fall di suñ yaakaar tettañu maanaam man mii Cheikh Fadilou kër Cheikh Ibra Dieng ca Ndakaaru mu jëloon sama loxo ba ma yees loo ci moom jël loxo Serigne Cheikh Bintou boole ñu daan ne Cheikh Fallou ma ne ko Fall Ndiaga mu ne bool naa la ak Cheikh ànd leen da ngaa fekk ma jóg bay dem ndeke boobu moo ñax ne jóg naa sama liggéey man damay dem àjjana muy ku bëri ngërëm sama baay man am di Modou Moustapha Njere bokk ak maanaam soxna maam Say Ndiaye man joxoon maanaam sëñ Modou Ablaye Fall mu am ca Mbenn Fall ak Jiile ndey ak baay maanaam wax na ma ne ma daa am bés boo xam ne Cheikh Modou Ablaye day bés Cheikh Modou Moussa Fall ndax moom la tarbi di ko bés ba yàgg Cheikh Modou Moussa Fall daal di bi mu bindee sëñ Modou Ablaye daal di daanu jógaat toog mu daan ne ko loolooy wusool yegg nga ci yàlla daan ne ko ana looy gis sëñ Modou Ablaye day ko lam gis mu ne ko gis loolu bokk nga ci góor ña kon loolu képp ñun mën nañ see jëriñu fii ñu ne ak fañ jëm kon yàlla na sa borom defal ñu mbootu déggug topp defal ñu mbootu ñu mën a moy tere te am ridwanullahi fi ruuhi ci ruuhu fil dammi maanaam ci deret
fil jismi ci jëmm ak fil qalbi ci xol bi barakati wal martabati wal maqaarati a Cheikh Abdoulaye Fall Ndar barkeb fukki junniy tonn ciment yam def ca maanaam liggéey Sëñ Tuubaa si jumaa ji barkeb kër yam tabaxal sa blaat sa belel barkeb maanaam jàkka ja nga xam ne moom la jaayante ak doomi Sëñ Tuubaa ji ma jaayante la ak kees barkeb digganteem ak soxna Asugaan barkeb digganteem ak Abdou Khadir Jilaani mi mu doon ndax ba ma ñaatee Cheikh Fall dana ko da ngay xar ñaar Bagdad ga mooy Abdou Khadir Jilaani maanaam Misra ga di Abdou Khadir Keylaani mu xar jëmmam ñaar bii di Abdou Khadir moom Sëñ Tuubaa bii di Abdou Khadir Jilaani moom Cheikh Ibrahima Fall mooy Cheikh Ibrahima Fall Ndar yàlla ñu yàlla taas ci barkeem te Serigne Cheikh Bintou yàgg barkeem borom Tuubaa allahumma amin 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 fa amin maa lay sant bu baax di la gërëm sa taxawaay ak sa postéew ak sa bëgg Sëñ Modou Abdoulaye ak sa bëgg Cheikh Ibra ak sa bëgg Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñi lay sant bu baax a baax a baax a baax